salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. di rafetlu émission bi nga xam ne jàll na fi nga xam ne nii ñu ngi doon waxtaanee mbirum éjaculation précoce bi. gars yi rafetlu nañ ko bu baax waa di ñaan nag nga siy ñëwaat saa su nekk ndax daf leen xaw a sonal te yi nga boole noonu. comme ça soo ñu leen ko mënee defaral benn vidéo. nga xam ne dinañ ko mën a xool di ko mën a defal seen bopp. waaw di leen wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwoo ci numéro yi ñuy lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee luy dindi rab surtout jamono yi nga xam ne xale yu jigéen ñi surtout si école yi. ku si nekk mu ngi daanu famille yi daal mais parents yi daal ñu ngi laaj. waaw léeg-léeg nag école yi. ñii ñi sax woowee ko rab fekk xale yi ñoo dul nelaw. benn ñaareel bi mënoo boolee jàng ak lépp luy xew ci dëkk yaa koy njëkk a xam ñëpp. loolee day fekk boobu ba chargé. bu chargé waaw mu ngi mel ni portable bu dof dégg nga jël ci lu portable ba àttanu day fay ak a tàkk. am na ñenn xale ñoo xam ne du rab waaye lay nekkandoo seen bopp mooy diis ak problème mu famille. da ngay gis yaay ju dooteeg bàyyi ruux xale ba boole situation yooyu ak jàngam du sotti. kooku bu daanoo ñu ne rab nag léegi man lu may dal. fekk la dal yaa jëpp sa doom sol ba mu feef guddi gi da nga koy war a bàyyi muy nelaw nga téye ko sa papa ba mu yeewu xëy jàngi. nekk monsieur ba di wax mu jëlati sol day fay waaw. ak guddi gi ñu nekk ci WhatsApp bi. jërëjëf ba 2h 3h du matin. jërëjëf seen bopp bi day dis gan. waaw topp groupe WhatsApp bu nekk nga participer si. waaw diw def na lii diw def na le. munul sotti jërëjëf kaa bu ne ak lu xew ak ay lu colomotif ak. waaw lomotif yoo xam waaw. wala groupe yi da ngeen ba dama laa jekk saa gis benn groupe gars yi forcé ba dugal si sa man daal gars yi ñëw dëgër fii yow koo xam ni soxla wut groupe duggul groupe yëgul groupe nga fexe dugal ko ci loolu mooy lan ma jël lay supprimer mu jigi ma am benn kii bu ma xale yi rek leen ba mënoo maa dugal ci groupe ak pexe bu mënti def waaw foo ma laaj foo ko laaj ak ma dimbali gars yi dañoo dëgër fit loolu ngeen du ko def nit moom balaa nga koo dugal si groupe tàggu ko waaw tàggu ko nit da daan wootee dama groupe bi dañ ko bëgg a def groupe nangam sëñ yooyu dama koo dégg ma ne déedéet man ñi may jëflanteeg surtout la lañ bëgg du seen mbir lay àgg ci groupe kon nag moom ay groupe moom bul fi jéem a nekk naan groupe sëñ Aliou defal sëñ Aliou beneen waaye du xam-xam waaw man mosuma participer ay groupe waaw groupe bi mu mës a dugg groupe kii la woon mu tuddati groupe daara zikru la kii déedéet du woon boobu de bële la waa ñoom ay kalidoog yooyu ñoo ci nekkoon bureau kii 16 ba ñoo kii woon groupe bi ñu boole woon ma ci groupe boobu mës naa cee dugg waaye mosuma caa participer ba ni ma ci génnee bu zikru laa it mësoon naa cee dugg ay jamono ba niñ ma ci génnee ndax man du ma participer te sama jotit mayuma la yu bari mënatuma ko dem léegi waaw moo tax léeg-léeg da ngay gis yu bari day xew man dama affaire ay ree la may def waaw man nag léegi dematuma fenn ay daayira ak ay nangam ak nangam sama kii moom dafa maa doyu daayira yow léeg-léeg am say dog yu àggu diggéen di dem ay daayira moo koo amati jot bi waaw dégg nga moo tax daal yu bari yow yaagal ba tëdd ci alalu dit ba noppi toog daal da ngay defi daayira loolu mooy la benn daayira laa am muy màggalug Tuubaa bu ko yeesoo jeex na amatuma ko dégg nga waaw moo tax daal yu bëree bëri ndeysaan nit ñi léeg-léeg dañ siy dugal nit waaye du sotti waaw ñu delluwaat ba tey ci ki rab jàpp ki rab jàpp nag dafa am yu ma lay dénk
waaw ndaxte nit ñi doo leen digal léegi da nga leen di dénk ndax ñu bëri boo ne leen defal lii moom pare nañ ci te rab dëgg bu la jàppee doo gaaw a jug li ba lay njëkk a dénk nga gën njëkk cee juglu mooy faj ko mu foo ko mën a fajee ci ñu nag foo mënti dem baax na waaye daal bu noppalu te bàyyi fu nekk dem naa ko waaw ma ngi mel ni tey jii nga naan ndox mu nekk naan naa ko te mandiwum doo mandi ñaan lu tànk nit kaa ngi dund daf ko gën a yokk waaye waru koo wàññi waaw ndeysaan sànk rek benn Adja ñu ngi waxtaan mu ne ma diw laa bu ko ma ne ko Adja man du ma liggéey yooyu waaw dafa am nit noo xam ne tey boo ko gisee bu ci jéem a dugg waaw dafa expliqué daaneel rek ma ne ko man du ma liggéey yooyu dégg nga dafa am doomi aadama bi waaw liggéey bi nag boobu maa ko gën a mën ci àdduna waaye da lu baax alal àdduna këru barak la lum la mën a suturaal bés dina ñëw mu send mbaa mu déqatee ko kon na ko nit ci nit ñi di bàyyi xel bu baax kon li ma lay njëkk a dénk su nekkee ki rab jàpp mooy na nga si jóg waaye beneen bi ma lay njëkk a dénk mooy na nga fexe nga wut garab gi ñaan xaax coy na nga ko wut ak garab gi naan xeetu dëmm muy tëllax laay am ñu naan ko peex mu ne na nga ko wut nga wuti sungufu fuuf nga jël ñetti sunguf yooyu nga mélange ko daal di bind course yu juróom-ñaari yoon boolee ja wala nga jàng ko juróom-ñaari yoon boole ja di ci sangu fajaru altine ak fajaru alxamis incha allah tant que yaa ngi ko dëkkee noonu rab dana dem bàyyi la fa boo nag bàyyee nag ba guddi alxamis nga daal di ut doomu taal nga jàng ci ñetti course yu ñetti laxat jaakum daal di si jàng sóoratul jinni boo àggee ba si satatan nga baamu ko juróom-ñaari yoon si doomu taal bi nga daal di àggale saar bi daal di koy raayoo ba tooy gis nga raayoo ko ba weex tàll nga tëdd nelaw jinne ji buy ñëw di jommi waa gis nga bés ngaa dégg loolu luy jommal jinne waaw lu doy waar la da ngay ut doomu taal ba sub alxamis nag nga koy def nga am na ñu koy def fi talaata baax na nga daa jàng si ñetti kursi yu ak ñetti laxat jaakum nga jàng sóoratul jinni ba ci satatan nga baamu baatu satatan juróom-ñaari yoon nga diwoo ko ba doom gi wër nga tëdd jinne ju la gis jommi jinne ji buy dikkaat di jommi waaw bu moo xam bés bu mu mës a ñëwaat day jommi waaw xanaa kay keneen kay waaye jëmu jooju moom pare na ci waaw bu nekkee nag nit ki dafa bëgg nag tey mu nekk si doomam mu jàpp sa doom mu jaaxal la boobaa da ngay bind sóoratul jinne boo àggee ba si satatan nga baamu ko juróom-ñaari yoon nga jël loolu nga ëwee ko deru mbëtt nga takk waaw li waa ji naan demal tëri waaye demal tëri lay doon jinne ja moom dana dem tëri dana la bàyyi tout tranquille moom ak lu mën a xew moom dana la baax waaw da ngay bind sóoratul jinne rek ba si satatan xam nga lii dafa yomb yomb na waaw ba nga baamu ko juróom-ñaari yoon nga ëwal ko nit ki mu takk jinne du ko jàpp même kuy faj wàllum rab nii am na loo xam ne yor naa ko ci mbëtt bu koy jëfandikoo rab du jàpp njabootam du ko jàpp waaw ndax léeg-léeg nit faj nit rab ba sànni ko ngelaw goo xam ne si ndigg la jëm bu amee doom ja day mongal waaw loolee dafa bañ waaw bëri na sëriñ soo xam ne boo demee seen kër fekk fa ku mongal moo tax mbirum sëriñ ku ci nekk dëggal teg ko ci yoon danger dara ëpp ko waaw danger dara ëpp ko moo tax ma naan ku la sudul fay àqam ba ko waaw ba ko bul ci jéem a sa dugg di yàq say kii garabu rab bi ñoo ngi ko doon joxe 60 000 waaye léegi 120 000 laa koy joxe ku ko amut bul ma ci wax joxeetuma ko leneen lu mooy loolu 120 000 laa koy joxe 120 000 waaw ndax li indi woon 60 000 bi paa moo ne mu woon ku la jox njëgu bëy ak ñetti ginaar yu xonq jox ko ma calculer ko muy 60 000 bëy 40 000 ginaar yi daanaka benn 5 000 waaw daanaka day mat 60 000 paa bi waxoon ma loolu ma bàyyi ko foofu waaye loolu moom léegi moom dañ faa yamatut ku amul 60 000 sarax bi buñ ko génnee 60 000 yee dugg sama poos du ma la ko liggéeyee waaw ndax da ngay gis nit koo xam ne yaa ngi koy faj ci rab te du la wax li ci nekk dëgg rab bi day doon rabu tuur rabu cosaan am doole joo xam ne mënul la koo misaal nga war ko koo faj nag mu teqali ko moom te du xam ni lam lay jox noonu faaw sarax bi génn sarax bi da nga koy génnee li ngay dese du mat sax junni waaw loolu dafa metti mënuñ cee dëkk dégg nga waaw waaye paa bi moo ñu ci kii woon waaye dem na ba ma ko expliqué mu ne ma loolu kon teggee ko kon la ma la waxoon yaa ngi ci ba tey kon loolu teggee ko moo tax ku amul 120 000 léegi duñ la jox sa see xalaatuma loo xam ne day tojtal tuur tey ji buñ ko tegoon fii nga ne ñu ne xàmbu yaa ngi fii jëlal nga wis fa maa ko jox kilifa seen kër ñu tëdd
maamam xam ni dafa naax bopp baa dem. mu ne ñoom ñu ngi génn kër gi de wax leen ñu toog. ay tàkkusaan xale yi di football foofu ay tisbaar. xale yi di football foofu. boo di tàkkusaan bal bi dugg ci biir xàmb yi toj fa ay ndaa. xale bi ko toj dara dalu ko ba tey. te xàmb yooyu xeex sax boo ko fa sànniwaan boo xëyee suba dara dal. maire bi ba mu toll ci doolaam day daan jékki saay xàmb yi wengal gémmiñ. wengal laa la wax wengal gémmiñ. te xàmb du dara. tey jii demba boo bëggoon nii tey ay jinne utal lu xoolal sa kër fi gën a sax yooyu sax jarul di waxtaane. waaw di waxtaane ndax baaxul am na ñoo xam dëgër nañ fit buñ ko déggoon dem def. waaw te xàmb xamul ni kër gu mu nekk waa kër ga ñu am du yomb de. ku nar a am mu fàqatal la. ndax bu nit ñi amee am tawféex rek talatuñ ko ndax loolu rek la doon njëriñ. tant que tiitalu lu amul njëriñ moo tax jéem a teggali ko moom moo gën. te am na rab yoo xam ne jàngal alxuraan bay bëgg a dee ñoo la ko gën a dégg. du leen kii moo tax sunguf bi gën a gaaw. dégg nga. incha allah am na yàlla barke. amiin di rafetlu émission bu baax a baax di wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji la boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95.